Dame Kandji jour bi ñu doon décédé sama kanam la sat am du bëri damaa dundul lamb du sport man damaa xam lan mooy sport wax nag dafa métti quoi waaye benn instant man combat bi bettu ma parce que li ma la woon rek dama ne woon Zarko dafa war a aspirer Sa Thiès waru jóg Sa Thiès li mu du woon conseillé dama koy wax na taxaw mu xeexeexu bagaar la rek la xeexat na ko tas du waaj jóg mu jàpp bi mu ko jàppee. caméra yaa faq na ko def kat appi. waaw ñu ngi nii waaw. at bi bëgg mu leer. Zarko sànni benn coup yooru Sa Thiès ca gañe ko sentiri ko dugal loxo ba ca xotaan ba donc pivoté. li ma waxoon gars yi laa wax rek. combat bi du combat doole. xel. ak muus ak rapidité moo koy gañ. ok c'est maire gañ la. ok waaw léegi ñu ñëw ci combat bi. Zarko ban erreur la def. Zarko dafa song yooru. waaye sëq ca gañe ko. yéen a ngi doon xalaat ne dina yooru di fa ci ànd ak moom mu tuuru. yéen a ngi doon xaar ne dina yooru waxoon naa ko alburax. parce que bëri na ko. mus naa ko wax ci benn xoolal boo duggoon TikTok di ngi sama vidéo. neewoon naa combat bi ni ma ko Abou Ndour ma ne ko ni ma koy analyser mooy ñaari oral Touba lañu. kii day yeb ba fees doo ko dem kii day yooru. billaay wallaay waxoon naa ko ci benn vidéo de. ma la ñaari oral Touba lañu kii day yeb ba fees kii day yooru doo ko yàq. kon Zarko erreur bi def mooy yooru. daa yooru. nan la waroon bëri xam nga Zarko dafa waroon a xeex. combat bi par force mu xeex. pour Sa jóg parce que daa ko bëri Sa. Sa dafa gaaw. dëgg la te Sa mbëru guus la. Sa képp jël tànk bi day nooju ba mu fàq la. te mën ngoot. waaw. gars yi ne dafa daw xeex dafa ragal xawaay. ah xam nga tamit adversaire dafa am combat yoo xam ne comme li booy bi bëri booy parcelle bi ñang baalo. daa indi xat maata. waaw damay dee waaye du ma daanu. dem naar du ñëwaat xeex vidé waa ji bëri loo ko bu moteur bi kuule. bu réacteur bi sofe duul moteur bi ñu koy laal boobu sofe na. piston yi bàyyi na. piston yi. day am combat yoo xam ni. ci xaat la. dëgg la am combat yoo boo bëggee lu yomb boo yoroo ñu daal la mbër moo gis muy yooru. jël bu ñaaw lañ koy daan. Sa Thiès Zarko kenn ku ci nekk sa barrage kii Modou Lo la woon kii Balla Gaye. waaw Modou Lo Sa Thiès fan la jëm. non Sa Thiès amul kuy bañ. waaye li ma la mën a xamal Modou Lo mooy roi des arènes. moo yor cin li. moo dugal jënam moo dugal suppame moo dugal kaani moo dugal soble. mooy baxal. Modou Lo lu mu bëgg mu am lu mu bëggul du am. mais ndax moo Sa Thiès ndax mën na ko bañ. Modou Lo am na droit bañ bër bu ko neex. ba ci Sa Thiès. ñëpp la moom déglu li ma la wax roi des arènes boo ko doonee ci xilaafa gi ngay toog Modou Lo combat bu mu bëgg day am combat bu mu bëggul du am. il faut ñu xam ne Modou Lo mooy roi des arènes. su Modou nanguwul. Modou Lo ngeen bëre Tapha Tine. moo ko tamit déglu la Modou Lo Tapha Tine du yàqoo ci Tapha Tine Modou Lo Sa Thiès du yàqoo ci Sa Thiès. Tapha Tine combat boobu pour mu taxaw Modou Lo rek la rek. Modou Lo moo ci déggoo li ma la wax Tapha Tine Sa Thiès làmb la. Tapha Tine def lu mu Tapha Tine defal ci làmb lu Sa Thiès deful. Modou Lo il faut ñu xam ne mooy roi des arènes. combat buy taxaw moom moo koy nangu waaye bu ko nangul làmb ju du am. mais nag li amateur yi bëgg Sa Thiès Modou Lo. amateur yi bu ñu ko bëggee te mbëri bëgg ko du am. non mais am na ñu ne nii commencé nañ ko démarrer. xoolal bu ko amateur yi bëggee te Modou Lo bëgg ko du am. gis nga waxtaan na neex borom kër. waxtaan Modou Lo mooy roi des arènes. kenn du ko forcer ne ko bëri la kii. mooy xool ku ko neex ne kii laa bëgg a bëri. bëgg nga mu am yow. bu amee da gën a neex parce que Sa Thiès mbër la. mbër la. li te Modou Lo tamit Sa Thiès bi taxawoon combat moom du mat ñaari minutes. ah man maa la ko wax fi mu ne Assane. ah Modou Lo Sa Thiès bi taxawoon. waaw du mat ñaari minutes. du man 2 minutes. déedéet. ok li waaw grand xam-xam laa leen di wax de man wax foruma man foruma. waaw man damaa ñor xom doo ko tàbbi. maa la ko wax. ñaari pied gauche lañ. bu kenn dóoree coup perdu daanu nga bu kenn dóoree loupé bu ñu la contré daanu nga. man combat Zarko bi neewoon naa ne ba du soufflé. waaw bu ñu dëggalee seen bopp kenn dina jël coup ga kenn dina jël coup. muy lan lam bi. non lii rek doy na. ba mu ci jógee la mbir mi leer. lu ma bëggul nag bëgguma ci mais lu ma nit dugal mu mbër mi déggal ma. waaw su ma wax defal mu def na ko bàyyi mu bàyyi. mais Sa Touba bu mu ñibbi fan la jaar. est-ce que jëlul meles bi dem. kookal la. ndeysaan nag suma xarit la ku baax la. waaw. xam nga tey man du ma xalab du ma ko xalab xam nga du ma ko xalab. indi na Zarko 6 combats. waaw. yëpp Zarko gën ay xale da doon bëreel de. waaw mais lamb tey jàmm li problème bi. waaw. dañ ko doon wër te gisuñu ko. Abu da ngaa gis lamb ji. dañ ko doon wër te gisuñu ko dañoo wër ba sonn gisuñu sëriñ ci nag bañ a male seen i gis-gis de. waaw. ay Sa Thiès jekku dañoo gisul Sa Thiès xanaa booy xool ku jekku nga gis ko. gisuñu Sa Thiès boo duggee ba sonn gisoo ko nga nelaw ba sonn gisoo nit ki. waaw. Abu foo la xoon Sa Thiès. am na dama dese ay bés. waaw. ñaa bu ndaw bu ngi ñëw
Balla Gaye 2 mu ngi ñëw. victoire bi may ko Kassi. waaw Kassi sa France. Kassi waaw dëgg Kassi mais victoire Kassi la. mais maa ngi nuyu benn waay bi ñu am Moussa Ndiaye nit ku baax xamuma la transitaire mu ngi 2 millions jox ma dama fa yëngu ko fayal 2 millions la ma wéer barke Serigne Touba. ndeysaan. fu 2 millions la ma yónnee xawuma ko gis doomu géej waaye gis sama interview ma jooy mu triste ma alors foo ne ma ko maa ngi nii moom am ku ma lay boole mu ngi lay indil 2 millions sax waaye il ma 2 millions sax ma dem retiré yow mu ne ma jarul ngay vidéo di ma yónnee jëng di ma envoyé foo war a dem def loolu loo war a dem jox ko Moussa Ndiaye ci buum sama jub turam ne ma foo war a dem demal fay foo war a wax dama fay mais awu amaan ngeen bës. kan la ci da ngay laajte. Siteu waaw xar yi muy jënd mu ngi yàq xaalisam Siteu day jënd ay xar. jug nañu ba mu ci jógee la mbir mi leer. lu ma bëggul nag bëgguma ci mais lu ma nit dugal ma mbër mi déggal ma waaw su ma wax defal mu def na ko bàyyi mu bàyyi mais Sadio waaw bi mu ñibbi fan la jaar. est-ce que jëlul meles gi dem kookal la. ndeysaan nag suma xarit la ku baax la waaw. xam nga tey man du ma ko xalab xam nga dama ko xalab indi na Zarko 6 combats waaw. yëpp Zarko gagné ay xale la doon bëreel de. waaw mais lamb tey jamono problème bi waaw. dañ ko doon wër te gisuñu ko Abu da ngaa gis lamb ji. dañ ko doon wër te gisuñu ko dañoo wër ba sonn gisuñu sëriñ ci nag bañ a male seen i gis-gis de waaw. ay saakis jekku dañoo gisul saakis xanaa booy xool ku jekku nga gis ko boo duggee ba sonn gisoo ko nga nelaw ba sonn gisoo nit ki waaw. Abu foo la xoon Sa Thiès. am na dama dese ay bis waaw. ñaa bu ndaw bu ngi ñëw Balla Gaye 2 mu ngi ñëw victoire bi may ko Kassi. waaw Kassi sa France. Kassi waaw dëgg Kassi mais victoire Kassi la mais maa ngi nuyu benn waay bi ñu am Moussa Ndiaye nit ku baax xamuma la transitaire mu ngi 2 millions jox ma dama fa yëngu ko fayal 2 millions la ma wéer barke Serigne Touba. ndeysaan. fu 2 millions la ma yónnee xawuma ko gis doomu géej waaye gis sama interview ma jooy mu triste ma alors foo ne ma ko maa ngi nii moom am ku ma lay boole mu ngi lay indil 2 millions sax waaye il ma 2 millions sax ma dem retiré yow mu ne ma jarul ngay vidéo di ma yónnee jëng di ma envoyé foo war a dem def loolu loo war a dem jox ko Moussa Ndiaye ci buum sama jub turam ne ma foo war a dem demal fay foo war a wax dama fay mais awu amaan ngeen bës. kan la ci da ngay laajte. Siteu waaw. xar yi muy jënd mu ngi yàq xaalisam Siteu day jënd ay xar. Diop nee na ba fi yoon dang rek jol ne ngara le 13. Diop de ngi noonu ay waay xoolal Diop de la mu après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii dafa mbër mi ni koy gis moom am na 4 kaw Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii bu la 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul la Joli mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog am combat mi ngi doog a bëri dafa am bëri jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal. la fay xew nee ko duñ ko wax dañ ko koy wan te bii combat bi leen dong moo ci war muy du ma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon